Dieu bénisse le Sénégal. Donc, Papa Alé Niang, comme tout un citoyen sénégalais, tay dem na laajaat loo xam ne moom mooy passeport am ñu jàpp ko dinaa leen wax du pour benn raison nag jaay doole la parce que dañu ragal aussi buñ ko delloo passeport am ndeysaan comme yu mel ni ñoom ay France 24 ak ñoom TV5 ak ñoomin seen Pape Alé Niang li mu xam ci Sénégal yépp interview yi mu war a am au niveau international moo tax lépp lu ñu man ñu tënk ko ci au niveau national pour bu mu mën a génn mais teewul de dinaa leen wax ne teewul parce que Pape Alé Niang am na ay morom ci àdduna bi am na ay morom aux Nations Unies ay journalistes yu international yoo xam ne ñun ñu ngi leen di jot toujours des journalistes au niveau international yoo xam ne ñu ngi ñuy dimbali ci combat bi ba ci affaire Nations Unies bi ngeen dégg Macky Sall moom day xeñtu rek lu tudd Nations Unies waaye du am benn carrière internationale bu ci yàlla andee loolu ñun garantiral nañ leen ba ci li nga xam ne moom mooy encore comité droit de l'homme bi nga xam ne moom moo nekk Nations Unies supprimer Sénégal génnee ko parmi les 46 pays dont dañu respecté ak yelleefu doomu aadama moom affaire u Pape Alé Niang bi bokk nañ ci li tax ñu supprimer loolu ndax moom ci moom la ñu sukkandiku ci wone jaay doole bi nga xam ne moom la ñu def journaliste yi donc Sénégal ñu ngi ci réew moo xam ne bër setagul moom Pape Alé Niang nag liñ ko jàppal ñun ñëpp xam nañ ko ndax ñun xam nañu ne moom Pape Alé Niang mii moo fal Macky Sall Pape Alé Niang mii ba kenn nanguwuloon jege Macky Sall kenn nangu koo laal kenn nangu koo jege Pape Alé Niang mii moo jàppoon loxoom mu risqué liggéeyam risqué carrière am yóbbu ko ci ay télé interviewé ko moom Pape Alé Niang mii moo ñu introduire Macky Sall donc bu ñu amee luñ ko jaajëfal nañ ko jaajëfal muy vraiment un Sénégalais très brave un Sénégalais qui aime son pays un Sénégalais qui se bat corps et âme pour son pays moom Pape Alé Niang loolu lañ ko xamal képp ku mën a wax ci moom te waxu la lii ma la wax nii waxu la dëgg ci moom c'est une personne que j'ai eu à connaître que j'ai pris le temps à connaître c'est une personne extraordinaire nit ku baax ku jub ku dul sàcc du fen waaw du sàcc du fen donc moo tax Pape Alé Niang ak Ousmane Sonko bu ñu àndee bum leen bett bum leen jaaxal ndax Ousmane Sonko du sàcc du fen du lekk riba lan moo tax tey ngeen gis dëmm yi jàpp ko te koo wàcc kenn ku nekk ci ñoom lu ne ñu wax ko jàpp ko te koo wàcc démb ma déglu suñu benn pap buy wax di wax ay waxu nag waaw yàpp nag bi ñu lekk waaw ku ma ëmbal sama sutura ëmbal ma sama xawma lan ma ne ñun ci ban Sénégal lañu ne paa bi pare li muy wax ba pare nag naan ku mu neex na nga wax lu la neex yow nga nekk ci buntu bàmmeel di lekk xaraam di lekk riba parewuloo ci say sët di la déglu ak say doom nga naan leen yaa tey waaw maa tey ku mu neex waaw waxal lu la neex waaw ku ma ëmbal sama sànqal ëmbal ma bu ñu paree nag ñu ne xale yi dañ leen saaga ka njëkk saaga sa bopp yow la pap yow yaa njëkk saaga sa bopp ndax yow yaa njëkk toog nga ne sénégalais yëpp sàcc nga yow yaa njëkk toog nga ne sénégalais yëpp yow doo góor yow yaa njëkk toog nga ne sénégalais yëpp da ngay lekk riba yow yaa njëkk saaga sa bopp looloo may naqari nag ci suñu kilifa diine la ñu xaw ma kilifa aada la ñu xaw ma lu ñu tuddee seen bopp
ku dem saaga sa bopp ba nga tooy kat nga ñëw nga ne pourquoi sénégalais yi di la saaga te yow yaa saaga sa bopp xam nga loolu dof passew nga dem nga saaga sa bopp ba nga tooy kat nga ñëw nga toog nga ne waaw ku ma saaga waaw man de ku ma wax lu ma waay wax jël naa maa tey war ngaa xool yàlla yow tey buntu bàmmeel nga toog ku la boma sax nga daanu ci biir nga ñëw di wax ay wala wateel leen yow kat moo lay déglu yow sa retraite sax passé na kenn du la déglu personne ne t'écoutera yow kenn du jël sa ndigal say soxna ak say doom sax duñ jël sa ndigal loolu la américain dina ci nit disgusting xam nga luy disgust ñun nag sëñ bi dañuy wax dëgg dëgg rek a fi ne ak noo mën a tollu ak nu sa maqaama mën a tollu boo defee bu sëñ Mansour Sy Djamil bi ñu ñëw wax la ko ñàkk jom mi ñëw toog fii di jooy bay ma gisoon la sama papa jooy même sa ma gisoon la sama bopp ku ko def ñu wax la sa bopp loolu mooy dëgg ñun saagawuñu kenn yéen a saaga seen bopp ndax même sëriñ boobu moo toogoon sëñ si Mansour Sy aussi mu ñëw toog mu ne Macky Sall dafay yablu sëriñ si day tax ba population bi xeeb la moom moo ko wax moom même nit ki ñëw toog encore ñëw di bënn ay rongoñam ne day jooy ak ndelam néewi na sax ci diggante bi gàcce day rey xanaa xamu leen loolu gàcce xejul ci doomu gor gàcce xejul ci doomu gor de passage ñuy jaale képp koo xam ne ñàkk nga bokk nga ànd ak Cheikh Yérim Séck ñàkk yaayam ñu ngi koy ñaanal yàlla xare ko ajana di ñaanal yàlla jéggal ko ay bakkaaram malgré nos différences ay jullit lañu waaye xamal ne sa gàcce bi nga teg sa yaay jooju moo ko jële ci àdduna bi waaw gàcce day rey gor indil Cheikh Yérim yóbbul Cheikh Yérim Moussa Fall général Moussa Fall tamit yaayam dafa génn àddina général Moussa Fall bañ ko jàppee ngoti àdduna bi yépp yaay ji dafa ñëw mu ne ko tepp jàpp loxo bi mu ne ko Moussa liñ lay waxal nii yëpp yow laam mu ne yaay déedéet du man dañ may sosal rek yaay ji génn na àddina moom it ndax gàcce gi mu am ci doomam looloo dal suñu yaay ju baax ji yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana voilà képp ku am yaay nag ngay jaam xalaatal ne sa jikko jaam yii tu peux mën a